Médina Cheikh TV, notre chaîne de lumière. Médina Cheikh TV, notre chaîne de lumière. mooy diwaanul qiraa bi xew 9e jour ci shahru muharram 9e jour ci shahru muharram 9e guddi nga xam ni ñi ngi ci jour 9e bi jëm ci guddi 10e bi bis boobu diwaanul qiraa li nga xam ni mooy doon destin mbindeef yi ci at mi destin mbindeef yi ci at mi moom la fa yàlla di yeesalaat xam nga kenn ku nekk laata ngay judd laata ngay gane ci àdduna yàlla bind na sa destin yépp fi nga war a jaar ak li nga war a am ak la nga war a jëriñoo la nga warul jëriñoo yàlla bind nag li ci des ñu nekkaat ci àdduna di ñaan nekkaat ci àdduna di góorgóorlu pour yeesalaat loolu rek la waaye du tee nag yàlla jël gouvernement wam boo xam ni ay wali ñoo ko constitué ak ñenn ñi muy jël bu dee diwaanul qiraa ci 313 prophètes yi indi leen 9e jour ci shahru muharram ñu daje diwaanul qiraa yeesalaat destin doomu aadama yi yàlla yeesal ko jaarale ko ci loxo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam looloo tax nga daan dégg guddi shahru muharram boobu di 9e jour bi mag ñi daan ci joxe ay ñaan yu nit di def ndax ki nar feebar ci at mi ca lañ koy rëdd ki nar a am ci at mi ca lañ koy rëdd ki nar ñàkk ci at mi ca lañ koy rëdd ki war a génn àdduna ci at mi ca lañ koy rëdd tànn naa tey Médina Cheikh TV bërëbu leer bërëbu Cheikh Tidiane Chérif mi nu jox Seydi Mouhamed El Cheikh sang bi di fi jàngale di fi seddale leer yi moom Mawlaaya Seydi Mouhamed El Cheikh sunu yaakaar